Je suis l'espoir de toute une famille. xale laa xale bu am jom gëm boppam nangoo liggéey fowuma foluwuma je vise loin et je reste déterminé duma dàq lu ma mën a def tey di xaar ëllëg duma yoonu ndaw dafa métti na nga jug nga liggéey nga boole ci ak gëm-gëm nga xam ne di nga ci génn bul xeeb dara liggéey bu ndaw mooy dooni liggéey bu mag mooy dooni entreprise ëllëg na nga gëm sa bopp bul yaakaar ne chaque jour da nga war di ñaan liggéey di sàkku liggéey su nekk waaye na nga gëm ne war nga mën a créer sa liggéey bopp yow ndaw na nga jug da nga fight sa life yow ndaw la vie est un combat de boxe il faut se battre pour rester dans le ring ainsi ta volonté et ta dignité devient ton entraîneur jeune lève-toi et travaille 50 000 yi ngay bañ am na sa morom moo xam ne bu sañoon am ko waaye ñaar téeméer yi ngay dépensé am na koo xam ne mu ngi xëy te amu ko waaye ndekki gi ngay ndekki mu neex lool am na ku toog fële xëy te ndekkiwul waaye coxeur bi ngay def am na koo xam ne bu sañoon def ko waaye itam li ngay dang ci marché bi guddeeg bëccëg am na koo xam ne bu sañoon def ko waaye li nga am ni as néew di ko xeeb am na koo xam ne bu sañoon jotti ca woto bi ngay xeeb am na koo xam ne bu sañoon jotti waaye sa saret bii ngay dawal am na koo xam ne bu sañoon dawal ko doomu aadama ci mbébét rek lay dee